ci seen loxo wa amma man dunahuma min ahli inkaari fa aktaruhum yactamiduna ala tasaamui ba tey mu ne ñeneen ñi nag ñiy weddi ñoom te amuñ sax bagage ñe la ñoom dégg naa rek la alladi la asla lahu kama sabaqa dégg naa on a dit bu amul benn cosaan wa akyasuhum alladi yactamidu fi inkaarihi ala qawlihi kama naarifu sayidi fulaan walam yakun haka kunna la kay waaw kunna mu ne ki ci gën a yeewu daal muus mooy ki lay wax ne ñun xamoon nañ sëriñ diw te nekkutoon ci lu mel nii mu ne mooy lay wi ci gën a jub yaani an rajulan munkara alayhi lam yakun ka sayidi fulaan te loolu mooy maanaam ki ñuy weddi di ko linkaan ni maam daal niroowul ak sëriñ fulaan mi fi nekkoon diw walam yadri anna zahra alwaanun wa linnaxli sinwaanun wa gayru sinwaan tusqa bi maain waxidin wa nufadilu baadaha ala baadin fi lukuli mu ne kat kuy wax loolu dafa xamul ne ab tool ab jardin fleur yi mën nañu bañ a bokki melo wala xet ak itam garabu tàndarma mën naa am ay cégg yoo xam ne dañuy àndandoo yeneen yi beru bu yàlla bokk sax caf nga te nag menn ndoxay taw waaye nag yàllaay dàqal doom bu ko neex mu gën a neex ba ca des maanaam alfadlu bi yadillahi yuti man yashaa daal mu ne nag inna fi dalika yàlla ne la ayatin li qawmin yaqiluun ay signe yooyu xam ne borom xel bu ko gis mën nga cee jàngee wa qad daxaltu maa cheikh radiallahu anhu ila bustanin fi fasli rabia mu ne ko mus naa ànd ak sëriñam ci benn tool boo xam ne bii boobu lolli la fa nadara ila ixtilaafi azhaarihi wa anwaarihi saatan mu ne sëriñ bi xool fleur yi ni ñu mel mu di ko xool ab diir summa rafa rasahu ilayya wa qaal mu ne après mu xool ma ne ma man araada an yaarifa ixtilaafa al awliyaai wa tabayunahum fi lmaqamati wal axwaali maa kawnihim ala hudan wa sawaabin wa xalaawatihim fi qulubi nnaasi falyandur ila ixtilaafi hadihi al anwaar wal azhaar maa xalaawatiha fi lqulub mu ne ko nag ba mu xoolee fleur yi anwaar foofu du leer waaye jamu nawr la maanaam fleur yi ni mel yëpp ak wuute nañ melo mais yëpp neex nañ nit ñi mu ne boo bëggee xam ni wàllu yu wuutee ay axwaal sa terewul nit ñi soppi leen xoolal fleur yi ndax nga jàngee ko ci man arada an yaarifa ixtilaafa al awliyaai wa tabayunahum wa tabanihim de wa tabayunahum fi lmaqamati wal axwaali maa kawnihim ala hudan wa sawaabin wa xalaawatihim fi qulubi nnaasi falyandur ila ixtilaafi hadihi al anwaari wal azhaari maa xalaawatiha fi lqulub fa in kaana qawluhu inna sayidi fulana alladi arafnaahu lam yakun hakada xasran li rahmatillahi fi lwaliyi alladi arafahu faqad xajjara waasian bi waa ji waxee ne sëriñ mi xamoon ñun melutoon nii nekkutoon ci lii waa ji nekk su ci jubloo yemale may yàlla yi kampe ko fenn su boobaa kon xatal na lu yaatu juble ji yonent ko waxoon benn waay ay saw sam ñëw ci kanam yonent ne allahuma irhamni warham muhammadan wala tarham maana ahadan yàlla maa ngi lay ñaan yow borom tur yu sell yeeg melu yu rafet yi yàlla nag ma yërëm muhammadan boppam soxla njëkk wax te bu ci boole kenn nag yonent ne ko xajjarta waasian